bismillahi rahmaani rahim rabbi saxri sadri wa yassiri amri waxlul xoqdatam min lisaan yafqahu xawli. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqati muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom guddulu fanam sa wéral ay cëram di siyaare bu baax taalibe ba mburitam ba Baay Faalam ba sëriñ Amdi Xadi Fall di ñaanal sëriñ Amdi Moodu mel suñu borom yokk ay leeram ak mboolem njabootu sëriñ bi di nuyu baax suñu bunt ci ko Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh borom Mbawar di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam sa wéral ay cëram waaye di nuyu it suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi fii ci Ndakaaru ak li ko wër di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam sa wéral ay cëram di nuyu imam ratibu grande mosquée Massalikul Jinaan Sëriñ Mouhamadul Bachir Lo waaye di nuyu it siyaare rakkam gi nga xam ne moom la fi bàyyi muy Sëriñ Xaadim Lo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi waaye di nuyu mboolem koo xam ne it yaa ngi ci jumaa ji di fi yëngu ci côté boobu mën di yëngoo rek ñu ngi lay nuyu sa di la siyaare nuyoo boobu di ko jël di ko teg ci suñu loxo coordinateur Cheikh Abdou Khader Fall mu joxoon ñu ko Baye Samba Diaw ak mboolem koo xam ne yaa ngi fi sëñ Babacar Mbaye sëñ Modou Mbaye Samb ñoom Mbaye Ndiaye ak ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare di am mbégte bu baax ci ànd gi nga xam ne ñi ngi ànd ak chaîne yi nga xam ne ñi ngi fii ñëw di jël si lii nga xam ne mooy weeru kooru 2025 weeru koor gi nag bu ngeen gisee liggéey bi ñi ngi koy liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci njiital Serigne Mbacke Faye day yëkkati addiya ju bare teg ci taabal ji ne bu dara manqué bu ñëwee sax xool ne fii daa am lu fi manqué mu ne déedéet yokk leen na lépp mat fii dara wurtu manqué kuy joxe aw ñam doo ko manqué doo doxal yu manqué ñaan suñ borom fayal ñu ko ci barke Cheikhul Khadim barke yàlla mi nga xam ne moo tax muy def di wax rek ne di nga ko gisee ñi ngi ci tey ci ñaareelu fanu weeru koor ànd ak daayira xitma Massalikul Jinaan ak yenn mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi fi ñëw di barkeelu ci liggéey bi bu ñëwee xitma bi daf leen di yaatal ñu liggéey waaye it am ay daayira yoo xam ne ñoom la ñuy àndal ci weekend yi nga xam ne bu ñu amoon li ñu gënal daayira yëpp dañuy ànd ak ñoom ci weer yi ba mu jeex bis bu set ñu am daayira bu ñu àndal waaye boo coordonné ay daayira bi xam ne moom weekend bi rek la mën a ñëw ndax lan la ay élèves lañu wala ay yor ay liggéeyu jàmbur doole mën a indi altine wala yeneen bis moo tax bisi ouvrable li ci ëpp daayira xitma moo koy liggéey ak yenn mbokk yi nga xam dañuy ñëw di barkeeloo mais daayira yi ñu coordonné nag ñoom ñi ngi ñëw ci weekend li tàmbalee ajjuma ba dimanche dañuy coordonné ay daayira yooyu bu ñëwee ànd ak daayira xitma Massalikul Jinaan ñu ànd liggéey bi liggéey ko ba liggéey bi jeex fii nag tey yaa ngi ñëwul fekk sëñ Issa Gueye doon def waxtaan ginnaaw bi ñu jullee tisbaar ba pare la tàmbali waxtaan woo xam ne mi ngi doon ci suratul Fatiha moom la doon waxtaane waaye imam Cheikh Gueye moom it waaye bu ñu demee ba dog ba pare nag sëriñ Abo Baraka mooy def naafila gi incha allah ñu ñaan ba suba waaye lu ko dox ci diggante bi yëpp nag daayira bi mi ngi yor liggéey bi nga xam ne mooy déroulé ndog yi fii ci kanam tuuti yaa ngi dem ci biir ñi nga lal bu ci kanam yi tuuti di nga fi seen mbooloo ma da nga naan ñii fan lañ nekkoon waaye lépp li leen fi indi rek mooy ñëw dox ci seen koor la tax ñun kon ñu ne fi mooy bañ a tas seen yaakaar ku ñëw ñu jox la nga dogu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyoo maa ngi siyaar di siyaar di siyaar sunu jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay di siyaar sëñ Muntaxa Mbàkke moom laa war a jiital ma ngi koy siyaar di ko ñaanal gudd fan ak wér di siyaar xalifa Baay Faal bi sëñ Amdi Xadi Faal di ko siyaar di ko jox wàccu waayam di siyaar bu baax Alaaji Mbàkke Fay suñu jëwriñ di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak xéewal yu bari
ndax lii lépp moom la ñoo ngi nii nekk ci waañ wi di togg ay ndogu ay mburu dara manqué wut di ko jox jaami yàlla yi nga xam ne dañuy ñëw di fi ndogu si te at mu jot mu teg millions yu bari ba weer wi jeex doomi aadama yëpp fi la ñuy ndogoo bët bu si yàlla sàkk ñun jigéen ñi ak góori yàlla yi ñëpp a ngi fii ci Massalikul Jinaan 6 heures de matin lañ fiy ñëw ba guddi ñoo ngi fi di liggéey di jox jaami yàlla yi te sëñ Touba rek moo tax balay sax di ñaanal bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal ñëpp ak suñu yaay Gàmmu Jóob suñu jëwriñ ñu ngi koy ñaan di ko ñaanal gudd fan ak wér jërëgeen jëf di sant nag bu baax nag suñu gone yi nekk ci waañ wi di togg lu mu tàng ñi ngi ci matt mi góor ñi boole ndey rama ñi ngi ci togg ak yàq rek duñu sonn ba weeru koor wi jeex kenn du sonn jërëgeen jëf bisimilah ina walillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi nekk saare waa daayira Massalikul Jinaan yëpp di nuyu baax di jël Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na saa borom guddal fan wér cër barkeem sallallahu alayhi wasallam di nuyu baax tam Alaaji Mbacke Faye nga xam ne moom moo waral mbir mi di ko siyaar baax a baax noonu la ñuy siyaar tam Cheikh Abdou Dieng mi ngi jëriñu xidma Massalikul Jinaan baax a baax di nuyu baax tam jëriñu cuisine mi sëñ Bolle Diagne di ko siyaar baax di nuyu baax tam soxna Tande Sarr mi moom moo jëriñ soxna yi waaye li waral tawaay bi nag ku ne xam na ko mooy weeru koor ku ne xam ne naka jekk koo xam Massalikul Jinaan moom weeru koor ay xéwal fi togg ay ndogu ak ay reer lépp rek di ko jox jaam yàlla yi moo waral suñu teewaay ànd ko soxna yi ak góor yàlla yëpp naka jekk saa su nekk weer teroo moom nii lañ ko defee ba ñuy wari di ñaan kay yàlla saa bu nga juddoo dimbal rek ba lépp gën a taw fexe waaw loolu da xam naa dañ ci am solo loolu daal di nekkee si waañ bi nii daal di ko togg ay xéwal am na ay ndogu am tam ay reer waaw di ñaan rek yàlla gën a def taw fexe daal nii daal lañ ko àndee moom wax dëgg yàlla dinañ ko àndee daal dinañ ko àndee saa su nekk ci weeru koor yi di gën a santaat baax rek waaw ñu ngi doon togg di togg réer loolu moo réeri la ñu ngi ci wàccaay réer yi nii ñu defee pare bu ñu jox ko jaam yàlla ñu xéwloo ko waaw loolu moo waral suñu teewaay daal lépp rek li sàkku teewaay bari ndax weeru koor lu waaye def sa bopp daal ku nga xam ne weeru koor moom weeru ngëneel la te itam weeru yërmande la waaw daal su baax dañ koy ful loolu moo waral teewaay bi daal kon ku miin Massalikul Jinaan di nga xam ne moom naka jekk saa su ne nii la daal nii lañ koy doxalee saa su ne daal waaw noonu rek lañ koy doxalee saa su nekk ñu ngi nii di waaw soxna yaa ngi nii ñu ngi nii di préparé ndog yi waaw jëriñ si Abdou Dieng mooy noonu toog noonu ñu moo sëñ Bolle Diagne jëriñ moom moo ñu jox ndigal ngir sax ñu wax moo jëriñ ji moom moo jëriñu cuisine moo nekk nii di préparé ndog yi nii ñu xewloo nii daal ko def saa su ne daal ñaan yàlla saa borom koy def taw feex daal. waaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen déggee sunu kàddu ñu xam ne ñu ngi fii si Massalikul Jinaan di bërëb sëñ Tuubaa bii nga xam ne weeru koor wu nekk kenn ku nekk gis na ndogu yéen fii organisé ñu ànd koog jëriñ Alxaaji Mbàkke yu Fay ànd koog sunu yaay soxna Gàmmu Jóob ren ji ñu ànd koog sunu bàjjen Adja Ndak Ali Guèye mii nga xam ne moom lañ fi soxna Gàmmu bàyyil mu mate ko sëkk ànd koog soxna yi nga xam ne ñoo topp suñu ginnaaw ñëpp yaakaar naa Massalik nag ku fi ñëw tey ji da nga xam ne laam Touba rek moo fi am kenn ku nekk xam ne bu waxtu doog jotee gis ngeen mbooloo mi ni toll di fi ñëw waaye nag kër sëñ Touba dama baaxoo di wax ne yaakaar ju fi tase moo tax julitu yàlla yi nga xam ne fenn fu nekk mbooloo nga fay jugee di ñëw Massalik mbooloo mi nun toll rek xéewal yi dana leen daj ndax fii moom day bërëbu sëñ Touba boo xam ne dañoo bëgg jullit bu fi ñëw lu la war sa kër boo fa nekkoon ni ndog yu toll noonu da nga ko fekk fii ñu ndogoo fi kon nag képp koo xam ne da ngay liggéeyal yàlla yoon waa ngi nii na ngeen fexe ba dugal si seenu ñàq ndax fii kat lu fi waaye def sa bopp nga ko defal te jaamu yàlla si jaamu yàlla yi kon nag ñu ngi woo mboolem jullit yëpp nag ñu ànd liggéey bi kenn ku nekk tàbbal si saw ñàq di ñaan yàlla ñu tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim eggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamina kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatu asalaamaaleykum kullu ku may déglu maa ngi ziar bu bëbu cat ba cat bàyyuma kenn képp fu waay nekk ci àdduna rek maa ngi koy ziar à travers Massalikul Jinaan yi ne ñu gis ñi ngi nii ci ndog yi tooga nag samay jëwrin Ndey Ndaw mi nga xam ne moo yore organisation man caatu Massalikul Jinaan toog ak jëwrin Ndaak Ñang jëwrin
Kewe Diouf di ziar suñu jëwriñ yëpp di leen woo nag ci ndog yi ñi ngi nii nag du 1er au 30 ñi ngi fi ñi ngi ziar suñu jëwriñ yaay Gàmmu Diop mi nga xam ne mooy suñu lépp ci buntu ci Massalikul Jinaan di ko ba ziar bu baax a baax a baax di ziar képp ku may déglu rek à travers site bi rek maa ngi lay ziar di leen woo nag di leen naan ñi ngi nii Massalikul lépp a ngi fi ndogu yaa ngi fi ku waay jóge mi ngi fi ndogu lu waay xalaat mi ngi fi ñi ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw ci ndogu yi ñëw toog si ñëw ziar képp fu waay jógee rek ci àdduna ci marché yi xamal ni waa Massalikul Jinaan seen bunt yi ubbeeku nañ pour ndog yi yéen a ñu fi teg lépp lu fi nekk rek sëñ Bamba nee na ñu bokk ak yéen Cheikh Ibra rek la ñu fi teg ñun Cheikh Ibra rek moom ñu ñor te moom la ñuy dox jërëjëf Serigne Touba jaraw rek maam Cheikh Rafaal di ziar nag ñii nga xam ñoo indi seen site di ñu ci kii ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax di leen ñaan tawfeex ak taysiir jërë ngeen jëf. Sëñ Muntaxa xalifa général des mourides di ko ñaanal lu yàgg fi loolu ci ànd ak ko mat mu ne ni ñu koy defee nag rek nii lañ koy defee toujours ñu ñëwee daayira xidma bi nga xam ne moo nekk Massalikul Jinaan jiit li actuellement di Serigne Cheikh Dieng ak membre yi mu àndal Serigne Sène ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar gis nañ seen taxawaay ci Massalikul Jinaan jëm ci xidma bi lépp ñoo ngi koy def saa yu ñuy dugg koor gi nag kon ni ñu koy defee at mu nekk ndigalu mbàkk yu fay dina yëkkati xaalis bu doy sëkk joxe ko pour nit ñi di fi nekk di ndogu ngoon bu nekk lu mat presque 5000 personnes dinañu fi ndog ci kàttanu Yàlla chaque soir ay contribution yëpp ba mu mat sëkk durant weeru koor yëpp noonu lañ koy doxale fii ba mu ci mat yëpp nag daayira xidma bi ànd ko ak mag yi nga xam ne ñoo nekk Massalikul Jinaan ci mel ni ñoom Moussa Ba Mbaye Samba Diaw ñoo jëwri ñoom Mbaye Ndiaye Sanoussi ñoom Idi Mbaye El Hadj Diouf ak daayira jigéen ñi nga xam ne aji gàmm ñoo ko jiite ñoom itam ñu nga fële magasin baa nga fële denrée yeeg lépp nga fa macha allah bu ko ne dépense beeg lépp ñu joxe ko ñu màggal gàmm def suñu koor goo xam ne gii daal koor bu mucc ayib la du 1er au 30 lépp daal ci contribution El Hadj Mbacke Faye mi nga xam ne mooy représentant du khalife général des mourides à Dakar ñi itam dañ koy def ñu itam di jotee ndigal ci seen gërëm ngay gërëm di yoon napp na gërëm ma ngi gërëm ñëpp nag di gërëm waa daayira xidma surtout gërëm ji nag gërëm yi nag di jiital ci El Hadj Mbacke Faye mi nga xam ne mooy représentant teg ñu fi ak waa bureau bi nga xam ne ñoom laa fi nekkal sëñ Moussa Bane ñoom sëñ Mbaye Ndiaye Sanoussi Idi Mbaye Babacar Mbaye Baye Modou Mbaye Samb ñoom ñëpp waaye ñun daa am ñu fekk fii ci bureau gestion bi comme comité finance foofu lañ nekk ak ñoom El Hadj Diouf ñoo ngi sant ñoom gërëm ñëpp dinaa waa daayira xidma itam yàlla defal leen tawfeex ak daayira xale yi jigéen ñi ak daayira ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi ak daayira saar bi nga xam ne ñoo yàgg ci daara jële ñoom ñëpp daal ñoo jàpp ci liggéeyu jumaa ji ba macha allah amuñu dara loo xam ne lii moom la ñuy xalaat ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla ñu yàgg koo fekke kenn bañ a mën ci barke Xaadimu Rasuul di wax suñu mbokk soxna yi naka la suñu mbokk góor yàlla liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ko doon taxawal saa su ne ci weeru koor bi am taxawaay bu mat sëkk di ko matale saa su ne ñu ngi leen ci sooj ñu ngi leen ci woo ñu soxna ñu góor yàlla ndax it bu ñëwee ci saal bi kër bi dafa daan fekk saal bi day fees dell tey soxna yi xam naa ne liggéey bi tax boobu ba léegi daanaka ñëw ñu matale kon
nañ cee néew lool néew lool ci sax képp koo xamante ne am na ci ak sawar ak jot ñu ngi lay sàkk nga ñëw ci taxawaay bi ndax am nañ ci ak ñëw gàttal lool di soññi ñëpp nag ci biir daara ji fu ci nekk ci xel ñu ngi lay soññ ci liggéey bi leen ci woo te ci la jaajëfal bu baax seen mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi ziare Sëriñ Mountakha Mbacké xel jàmm di ko ñaanal guddi fan ak wér di nuyu suñu jëriñ si Mbacké Faye mi nga xam ne mooy jëriñ liggéey bi nga xam ne Sëriñ Mountakha li muy def Touba macha allah ñu def Touba la ñuy def fii nga xam ne Sëriñ Mountakha li mu koy tàmbalee Touba dañ koy royee fii bis bu nekk rek dafa am kuréel yu ñëw ci njàng bi kon waxtu bii ñuy wax ni Sëriñ Mountakha tàmbali na ko Touba incha allah ñu ko tàmbali fii roy boobu nag dañ koy roy fii ci Massalikul Jinaan ci ndigalu suñu Mbacké Faye kon démb amoon nañu kuréel bu ñu naan kuréel maayabu bi nga xam ne ñoo bokkoon ci kuréel desi bi démb ñoo jàll premier jour bi tey nag ñu ngi am daayira téléphone relation téléphone ñoom la leen tey ci lii ci weeru koor bi nga xam ne ndigalu Sëriñ Mountakha suñu Mbacké wax na ko démb kon bis bu ne dafa am kuréel bu ñëw jàng xasaay bu ñu jullee takkusaan ba noppi bu ñu paree nag sëñ Maxtaar Tuun ak sëñ Maam Mbay Géey ñooy tëj liggéey bi ci wàllu fulku fulku nag moom yaatu na ku ne xam ne fulku moom yi fi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ko doon digle si njaareem sëñ Basiru daa ko def sëñ Musaa Basiru ba sëñ Muntaxaa mi yàlla na fi yàgg te wér ba sëñ Fall kon nii lañ koy defee ci Masaalik nga xam ne bis bu nekk rek ak kuréel dina ñëw jóge fu nekk nag ci réew yëpp la ñuy jóg bu defee bu ñu jàngee ba noppi ñu dem fulku bi daal di jàng sëñ Maxtaar Tuun ak sëñ Maam Mbay Géey kon bis bu ne noonu lañ ko nosi kon Dakaractu ñu leen di sant bu baax a baax ci lii ngeen ñëw ci Massalikul Jinaan nii rek lañ koy defee nag lii nag fukki fan ak juróom-ñeent lay doon 29 jours bis bu nekk di ko Sëriñ Mountakha defee ci wàllu yore fi bis bu nekk rek ak kuréel yi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax nee na programme bi noonu rek la kuréel yëpp avisé nañ indi nañ leen ñoom ñëpp ci 29 jours kon ñu ngi ci liggéey bi waxtu bu ne rek ak saan bu ne rek fu waay mën a nekk di nekk fii ci côté Massalikul wala nga nekk Dakar da nga xam ne daal liggéey bu mag bi ñuy def Touba waaw jéesin bi ci ndigal suñu Mbacké Faye ñu ngi koy def fii ci Massalikul Jinaan bis bu nekk rek amul benn bis bu ñuy tëbal jërëjëf. dañuy dogal lu ëpp ñaari junni nit ba ñu ngi ñetti junni nit dafay laaj pour ñu teel a wàccaay lal yi lal yi nag nga ñu fekk ñu koy wàccaay lii mooy lii gis mooy ñu nekk laltaay bi ñu ngi nag ci wàccaayu liggéey bi muy ndogu yi lii nag bu weer bi teroo ba keroog bi ñu ne weer bi feeñ na bis bu yàlla sàkk ñu la ñu def bis bu yàlla sàkk suñu jëw li ñu Alaaji Mbacké Faye mooy initiateur bi waaye it mooy bailleur de fonds ginnaaw bi ñu ko initié ba ñu koy def it mboolem li ñu ciy def mooy làmb ci poosam di ko def muy ay millions et des millions loolu nag ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ñaanal waaye ñun ñu ngi tërale responsabilité organisation bi Massalikul Social tey depuis 2008 ak tey mën nañoo seere bu baax a baax ci liggéey bi ndax bu ñu ciy def lu nag suñu kanam la suñu teewaay la waaye suñu supervision la di ko def ak suñu digal li nga xamante boo ñu ko digal ñu koy wàcce ci war a liggéey ànd ko ñoom di liggéey muy daayira xidma bi nga xamante moo nekk fii ci biir ñoom tey ba Njaay ànd ko Abdou Khadar bu koy coordonné ñu ciy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax rek ne ndogal daal mi ngi nii amul nag xeej amul seen mboolem ku nekk ci Dakar gii te foo ndogoo jafe la incha allahu taala boo ñëwee Massalikul Jinaan waxtu ndogu da nga ndogu ba rek dem bi si kër loolu daal dañ koo bil ñëpp kenn du ci fay dara kenn du ci joxe dara dañ koy def fi sabilillah def ci lay taalal karim li daal lañ koy defee kon ñu ngi ciy soñu Dakar gépp ku ñëw ak waxam tamit rawat na daara yi ndax bu la doog fekkee da ngay gis ne mboolem bu fi yor daara ci environnement yi kenn toog a tegatul ndogu sa kër ñoom ndax daara bu ne yëpp la ñuy dogee si te it loolu lañ ci doon ñaan suñu borom kon daal ñu ngi ciy soñu ñëpp day ñaan incha allahu taala yàlla ci daje ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal suñu borom taala wa taala bi ko digle bi jaaxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Khadim ñu ngi sant bu baax tey gërëm jërëjëf